بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما بجاه خادم رسول الحركة بي dafa nekk alxaraka lil alamiya maanaam dafay nekk mouvement boo xamante ni bi mouvement mondial lay doon ndax li tax ñu koy amal mooy jamono bu nekk ak la muy jamonoon teel ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa ñu fay bàyyil benn projet de société bu tudd Matlabu al Fawzayni et définition bi nga xam ne mën nañu koo jox turu xasida bi poème bi nga xam ni objectif bi mooy dëkkam bee di Touba ci la doon wax ak boroomam lim ci wax lépp waaye tur wi mu ko tuddee muy Matlabul Fawzayni nag définition bi nu ko mën a jox ñun ci sunu dimension sunu tolluwaay mooy foo xam ni dañu fay sàkkoo réussite tey ak ëllëg foo xam ni loo xam ni dañu ciy sàkku maanaam ndam ci biir ak ci biti di foo xam ni dañu fay sàkkoo maanaam ni mu ko waxee ci biir téere bi loolu duma ci dugg waaye ci biir téere bi wax na ci boromam lépp li mu bëgg ci dëkk bi lépp li mu bëgg ci dëkk bi nag loolooy defarub dëkk li mu bëgg ci dëkk bi loolooy defar réew li mu bëgg ci dëkk bi loolooy defar continent te mooy defar adduna waaw bàyyiwu ci dara ci biir waaye baat biir képp ñun la ñu bëgg a définir mooy fukki lettre la ak benn ku na xam ne ni 11 mooy victoire Matlabul Fawzayni fukki lettre la ak benn wante boo ko additionné le nombre global bi boo ko additionné man daf may jox 21 chiffre bi nga xam ne ñaar fukki xar ak benn yi ma Serigne Saliou defaraloon ndékki man loolu la may jox kon ndekete 21 boobu mooy Matlabul Fawzayni li kulli shay'in nag ajal chaque chose en son temps xañ na waxtu wee jot ñu war koo settantal war koo décortiquer moo tax mouvement bi ñu bëgg koo amal mouvement bi nag bu amee ba noppi day woote coalition bi muy woote nag mooy coalition xarnu bi alxarnu ci arab mooy le siècle xarnu mooy siècle moo tax mouvement bi bu taxawee maanaam bàyyiwul kenn ñëpp lay woo parce que mouvement boobu moo war a woote benn rassemblement boo xamante ni bii góor jigéen mag ndaw ak ku mën a doon ak foo mën a dëkk te doomu réew mi mbay ci sa weewu tànk en commençant par notre pays nous-mêmes en commençant par Sénégal waaye nag ku tedd ki mooy sauveur de l'humanité ñun bu ñu dee woote coalition du siècle yi itam siècle kay bu ñu ko waxee siècle bi moom ñëpp la concernant alam bi yëpp waaw parce que siècle bi ñun ñëpp ciy vivre ñun ñëpp ciy dund waaw lii laa bëggoon a décortiquer ci Matlabul Fawzayni ñu xam ni Matlabul Fawzayni mooy li nga xam ne moo mën a soowee Sénégal projet de société boobu moo mën a soowee Sénégal moo mën a soowee Afrique moo mën a soowee adduna bi Matlabul Fawzayni nag mouvement bi sax mën nañ ko tudde Matlabul Fawzayni mouvement bi mën na tudd noonu au lieu que muy tudd coalition du siècle mën na tudd Matlabul Fawzayni waaw mën na tudd Matlabul Fawzayni nga xam ne du tudd coalition du siècle bu tuddee Matlabul Fawzayni ba noppi nag di woote li muy woote waaw spirituellement temporellement ndax ñaari tànk la tànk ndeyjoor ak bu càmmoñ waaw diine dafa am jamono am ad diin wa dunya waaw maanaam ñaari tànk lay doxee ndax wax naa leen ni baat bi al Fawzayni moom mën nga koo firee texe tey ak ëllëg mën nga koo firee réussite ndam ci biir ak ci biti waaw mën nga koo firi spirituel ak temporel waaw réussir ci spirituel bi réussir ci temporel bi maanaam définition bi moom loo ko laaj ci lu rafet da la koy jox waaw loo ko laaj ci lu rafet da la koy jox bu ko defee lii daal mooy mouvement bi nga defee soxna Ami nga jàppe ko noonu ñi nga xamante ni bii ñooy cadre yi ci war a njëkk a tënku nga xam ne ñooy doon noyau dur bi
léegi lu ngeen ci xalaat ngeen wax ma ko vocal bi Ahmadou ngi la koy yónnee léegi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh